asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi ak bépp xalifa bu nekk ci réew mi di ñaan ci réew mi yàlla def fi jàmm. ñu am ay kàddu yoo xam ne it ñu ngi ko yëkkati jëmale ko ci meeting bi nga xam ne amoon na démb ci Médina muy ñun waa FDR ñu ko doon def mu doon meeting boo xam ne kàddu ya fa jege am na solo lool mu jëm ci wàcc ci terrain bi liggéey. comme madame Aïssata Tall Sall wax ko ak yeneen kàddu ya nga xam ne ñëpp jël nañ kàddu wax ko mu jël ci ay engagement mais li nga xam ne moom lay démentir mu concerné ma man ndax maa ngi woon ca ndaje ma ci biir FDR ci la bokk ndax biir APR ci biir FDR la bokk beneen ba ci desit mooy ma koy démentir mooy la nga xam ne suñu xarit Bamba Fall wax na ko mooy ñu mel ni man ak ñeneen ña nga ci jotaay ba engagé wu ñu ne dañuy tàllal loxo président Bassirou Diomaye Faye pour waxtaanee réew mi man jàpp naa ne bu amee ku war a tàllal loxo réew mi mooy le Bassirou Diomaye Faye mi nga nekk président moo war a tàllal loxo opposant bi war a tàllal loxo waa réew mi wax ak ñoom loolu nag boobu ba léegi si gis na ne tànk day tàllalu wala mu bank waaye sëb bi nga xam ne man jàpp naa ne toujours dama naan Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko ñun opposant bi suñ problème wut a nekk xëy suba ba ngoon jot sax naan Diomaye wax na lii Sonko wax na lee keneen wax na loolu li ñu ëppal solo mooy nan lañuy def gën a boole suñu bopp wàcc ci terrain bi liggéey def ay manifestation def ay mobilisation dajale ak nit ñi sensibiliser leen waxtaan ko jàpp naa ne comme ni ko madame Aïssata Tall wax ne noonu la koy defee jàpp naa ne loolu mooy li ëpp solo waaye tàllal loxo président ci waxtaanee réew mi ak yu mel noonu jàpp naa ne ñun opposant bi loolu du suñu jéeg wàll moom mi yor réew mi loolu mooy wàllam wax naa ko borom biir bu daw booy àndeek moom bu yàkkamtiwut yow waroo yàkkamti beneen bi ci des it sëb yi nga xam ne ñoom la ñuy soy ay directeur am ñi ngi ci gouvernement bi ñoom ñi ngi continuer di am doole ñoo ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko mel ne moom moo occupé opposant bi kenn nekk pouvoir nekk opposant ñun suñu temps wurta nekk ci ñoom kon nag ay tàllal loxo ak ay yooyu ñun yaakaar naa ne leneen moo war a nun nekk suñu liggéey ku bëgg a tàllal loxo nag yow la engagé kenn ku nekk xam ne ne Bamba nit ku engagé la mën naa def point de presse am woo ay maire ay nitam ñu toog mu ne engagé na ci jox loxo ki nga xam ne mooy président loolu moom du gan xam nañ ko mais bu ko bëggee def mën na koo def waaye nag ndaje moo xam ne waa FDR ñoo fa dajee mu engagé ko ca waxtaani ñu koon lan waxtaanee ci biir bureau ma fekk ko loolu bokkut ci loolu moom rafetlu ma ko ca ba ñuy def synthèse bi di waxtaanee lépp ku ne la nga wax ci sama kanam la loolu bokkutoon ca lan wax kon nag jàpp naa ne loolu moom la engagé beneen ba ca desit muy président Macky Sall ba mu waree tàll loxo wax ne candidat bu sañoon Sénégal moo koy porte bindi leetaram jaaree la fa mu ko war a jaaree yebale ay président defuñu ko kon fii ñu toll moom kuy waxal say wax waaye président Macky Sall tàllul kenn loxo pour mu jàppale ko ci ay candidat parce que li am solo ba am solo mooy béy wéy la mbuus jaan du dem ba jàll ngay wéyu wetees ga mooy toujours li président Macky Sall di wax mooy lépp lu suñ borom dogal nangu na ko li gën it yàlla na ko suñ borom dogal kon jàpp naa ne président Macky Sall bi ma xam du toog ba tey mu naan mi ngi tàllalaat loxo pour ñu jàppalewaat ko ci candidat am yeesu na foofu kon loolu laa bëggoon a leeral nga xam ne engagé na ma ci côté yëpp engagé na ma ci waa FDR engagé na ma ci maa ngi woon ci jotaay bi engagé na ma ci li nga xam ne mooy président Macky Sall ak xam gi ma bokk ci partem xam ab tolluwaayam kon ñun nañ concentré ci wàllu population bi concentré ci li nga xam ne tamit mooy nu ñuy defee gën a nekk benn fas yéene bañ a jaay suñu bopp ak suñ ngor fas yéene bañ a jaay suñ bopp ak suñ ngor fas yéene nekk ci kanam opposant bi bàyyi leen ñoom ak seen i sa ba 2029 ñu jëlee leen fi jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy li mu war a am ndax nag kee ma nga naan bilan bi Diomaye la kooku ma nga génn bëgg a nekk ab opposant waaw ñun ñu bëgg koo jàppale ci loolu bëgg am naan Diomaye tàllal na la loxo jàpp naa ne képp koo xam ne ab opposant la ci dëggal ca xam fi réew mi toll nekk ko ci loolu lii laa ne woon daal danaa ko yëkkati def démentir boobu yi ci des nag danaa ci gën a waxtaan insha allahu rabbi